kooku du fo de mbokk du fo bo jappé say mbokk waji japp na ay mbokam bo japp say mbokk waji japp na ay mbokam bo bayé mom japp na bo bayiwul mom japp na bo li ngay jëflante ak say mbokk mbokk jambo bi ngeen jubo boko jëflante ak say mbokk ngeen jubo kriyant bi ay mbokam ñoo gën kérok bu nexé jambo gi yendu waye bu guddé di metti mbokk rek ay fanan fofu la.